xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Boy Dakar làmmiñu daaru ak Gaynde Maki verdict ba daal dinay daanu seen kaw ñu xam ku nekk ci ñoom ñaar ñaata ngay tëdd laataa ñuy ñëwaat ci loolu ñu ngi ñaan ngeen abonné suñu chaîne activé cloche de notification bi ngir dara bañ leen a daw. Boy Dakar mi ñu jàppoon ngir ay kàddu yoo xam ne daf ko yëkkati woon di ay kàddu yu ñaaw moom mi yoon daan na koy tëj benn weeri kaso boo xam ne daf koy tëdd moom ak kii di làmmiñu daaru. Kanta Gaynde Maki daan nañ koy tëj ñaari weeri kaso yoo xam ni benn bi lay tëdd. ci loolu yi la ñuy jugee daal di ñëw ci mbirum Abdou Aziz Mbaye mi nga xam ni daal di génn àdduna Abdou Aziz Mbaye di président des communicateurs traditionnels moom mi président des communicateurs traditionnels du Sénégal Abdou Aziz Mbaye daal di génn àdduna dimanche ci ngoon ca Dakar ci information yi nga xam ni ñu ngi ko jëlee ci Dakaractu moom mi ma nga faatoo ci hôpital Fann ginnaaw ab feebar bu gàtt bu ko daloon ak génn àddunaam nag. daan nay nekk ab perte bu métti lool ngir li nga xam ne moo di monde tradition orale bi ak lu jëm ci wàllu médiation sociale moom Abdou Aziz Mbaye mii doon liggéey ci TFM waaye tamit nekk ku nit ñi xamoon lool. li nga xam ni moo di Maimouna Bousso daan na koy wax ci mbirum xeex mbirum corruption bi maanaam guerre Maimouna Bousso daan nay annoncé ab réforme bu am solo lool moom bi nga xam ne moo di premier secrétaire élu de l' assemblée nationale. daa bëgg ñu daal di criminaliser lépp lu jëm ci wàllum détournement des deniers publics ak instaurer la saisie automatique des biens de toute personne qui fuit ou refuse de répondre à la justice maanaam képp koo xam ne kon dara ngay daw wala nga ñàkk ni doo wuyu ji yoon ñu daal di mën a nangu li nga xam ne am nga ko ci alal. dañuy ñëw ci lettre yi nga xam ne Macky Sall daal na koy envoyé Cheikh Diba ak Cour des comptes te amu ci benn réponse ak lan la bëgg daal di def. coordonnateur des collèges d'avocats et experts financiers mobilisés par Macky Sall dans l'affaire dite de la dette cachée à charger le pouvoir mbir mi nag daal ginnaaw bi nga xamee ni wax nañ ni ma jeexagul benn yoon ndax mbirum dette cachée nag daal jamono ji bi nga xam ni askan bi yëpp ci la ñuy waxtaanee révélation yi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko daan na koy defoon le 26 septembre 2024. ci loolu nag daal FMI daan na ci tontu woon ginnaaw bi nga xamee ni daan nay xamle ni dette cachée yi kon lu am la moom Macky Sall nag daan na jiital ci cabinet ki ñuy wax Olivier Sur ngir nag mu daal di koy taxawu. waaye daal jamono ji nga xam ne dañoo bindoon ki nga xam ne moo di Cheikh Diba ba tey tontuwu leen ñoom avocats yi daan nañu annoncé naan ci semaine bii dinañ amal ab point de presse waaye tamit dinañ amal ay procédures yu bari ngir nag daal di yóbbu mbir mi ci wàllum yoon ngir mu leer ndax daal ñoom mii bëggoon nañ koo def nag à l'amiable waaye dafa mel ni kenn tontuwu leen moo tax ñu daal di bëgg a leeral mbir mi ci fan dama xanaa doone benn moom FMI mi nga xam ne moo leerul mbir mi ginnaaw négociation yi nga xam ne amal nañ ko ca Washington ci dernière assemblée annuelle di FMI de la Banque mondiale. gouvernement bu Sénégal dina accueillir semaine bi la Bretton Woods ngir nag daal ñu daal di àggale waxtaan yi ngir nag daal di négocier ci ab programme bu yees boo xam ne war nañ koo am ñoom mission bu fond dans le pays Edouard Gamel daan na ko wax ci ab entretien boo xam ne doon na ko amal samedi bi ci l'Observateur Dakar daal nay bëgg nag daal autorité sénégalais yi ginnaaw bi nga xam ne dal lañ waa FMI ñu amal ab waxtaan bu am solo lépp ñu teg ko ci lu leer loo xam ni sénégalais yi dinañ ci mën a gis seen bopp bu baax a baax. Pape Makhtar Diallo bu Walf neen nag daal nañu bàyyi di ñu wax mbirum légalité nee na nañu xoolante ji bët te nag daal bu ñu am benn masque boo xam dañ koy def wala ñuy calculer li nga xam ne moom la nit ñi di wax mun nag daal nañu teg fële privilège yi nga xam ne am nañ ko ak avantage yi te ñu waxante dëgg nee na li nga xam ni dañ koo bañoon démb tey ji waruñu koo nangu mun nag daal nan principe rek nan la ñuy waxee nag daal ni dañuy justifier loo xam ne mënuñu koo justifier ci am réew moo xam ne ndox mu set sax daanaka luxe la fa bu ko nit amee lu am solo lay doon ci moom rawatina sax ci zone urbaine yi zone yëpp ci loolu yi daal ñu bëgg ñoo expliquer nag daal fonds politique yi maanaam muy caisse noire yi wala fonds commun yi lu légal la mun nag daal loolu yi ay excuse la rek ngir nag bañ a def li nga xam moom la ñuy xaar ci ñoom mu ni contexte bii nag mu nekk ab contexte de redressement nga xam nag daal ñu ngi sàkku ci askan bi ñu daal di nag serrer la ceinture maanaam ñu daal di muñ loolu nag daal ci la xam ne kon daal ni il est indiqué de maintenir dans le budget des fonds politiques maanaam daal jàpp na ne kon du lu jaadu ñu nag wéy di garder fonds politiques yi nga xam ne am nañ ko waaye tamit di ko bañ a abandonné muy privilège yi nga xam ne dañ koo am ba pare de sàkku ci askan ñu def ay sacrifice mu ni loolu yi nag moom c'est pathétique mu ni nañ ko waxtaanee révolution la ñu am du ab simple alternance wala sax ay privilèges yoo xam nag daal dafa war a nekk rek di des ci ñi nga xam ñoo di les privilèges yi te dara du changer mu ni Sénégal nag moom du ñàkk benn yoon ay loi waaye courage la ñàkk nañu ko wax te dee injustice bi maanaam lii injustice la waaye du avantage maanaam on se dire non à l'injustice quand elle nous avantage
maanaam bañ a wax non à l'aise si jamono boo xamee nag daal suñu avantage rek ñoo ci nekk loolu la daal di xamle moom mii nga xam ni moo di Pape Matar Diallo. Ibrahima Diop di doom ci ancien procureur bu académie di doom ci ancien procureur bii di Abdou Karim Diop moom mii yoon daan na koy teg loxo ginnaaw bi nga xam ne ab entrepreneur la moom Ibrahima Diop ay atam toll ci 33 ans maanaam fanweer ak ñett. moom mii Abdou Karim Diop mooy bàyyam daan nañ koy teg loxo ca commissariat central bu Guédiawaye di ko toppee abus de confiance le 12 septembre 2025 ku ñu wax Rokhaya Niang ak Pape Gawsu Balayer ñoom ñoo ko yóbbu ci yoon ginnaaw bi nga xam ne nag daan nañuy dem ci police ci ab plainte boo xam ne daan nañ koy def déclaration yi nga xam ne Rokhaya Niang daan na koy def nee na dafa dugaloon doomam bu am 15 ans bu nekk ab citoyen français ci ab centre académie Teranga pour sport et étude bi nga xam ne mise en cause bi moom mooy président bi d'après Rokhaya Niang ba tey nag daal muy xam le ni moom mi ginnaaw bi nga xamee ne doon na fay weer wu dee 150,000 francs CFA waaye nag daal doomam ginnaaw ba da koo signalé ni dañ koo dàq école ndaxte dafa fay ci mbir mi nag ginnaaw ba ci la ñëwee ci Sénégal laajte na tam passeport xale bi moom Ibrahima Diop mi daal xam ne ko ni passeport bi dafa daal di réer te ci loolu yi wax ko benn yoon lan moo tax mu réer ci loolu yi ci lañ jote ginnaaw ba tamit moom Pape Gawsu bi Ibrahima Diop da doon jël xale yi di leen yóbbu ci école am di leen fay 600,000 par weer. mu toll ci plus de 50 xale waaye ci loolu yi moom Ibrahima Diop nag daf koo yoreel xaalis bu bari boo xam ne fayu ko loolu yi kon moo tax mu daal di yóbbu Ibrahima Diop ci yoon moom Ibrahima Diop kon jamono yi daan nañ koy téye. Pape Malick Ndour kàddu yi la yëkkati nee na réew mi dañoo war a jëlee ñi fi nekk indi fi ab gouvernement de transition maanaam daal daaneel régime bi fi nekk. loolu yi nag la waa Pastef yi mënut a digérer ba tax ñu daal di génn di wax ni wax ji Pape Malick Ndour wax kat dafa garaaw ndax dafay woote lu jëm ci wàllum coup d'état ndax bu waxee renversé wala mu wax jëlee leen fi indi ab gouvernement de transition renversé lañ ci mën a déggee. loolu moo tax kon Ayib Daffé Amadou Ba Abass Fall ak ki nga xam ne moo di Waly Diouf Bodiang ñoom ñëpp daan nañuy wax li leen métti ci boobu leen mbir. Waly Diouf Bodiang jàpp na ne ñoom ñi ay délinquant la ñu woon yu tase di jàppale ab délinquant te ba pare bëgg a jël réew mi renversé ko jox ko délinquant. Abass Fall mi nga xamal ki nga xam ne moo di Pape Malick Ndour nii na assumer ay responsabilités ci wax ju garaaw ji nga xam ne wax na ko Amadou Ba tamit jàpp na ni dañoo war a woo ki nga xam ne moo di Pape Malick Ndour daar ki nga xam ne moo di Ayib Daffé aussi jàpp na ni Pape Malick Ndour mbirum coup d'état la doon woote Pape Malick Ndour nag d'accordul ak ñoom ci wax joojee moo tax nee na dafay dem ci yoon ngir nag deram bi nga xam ne jàpp na ni dañoo nekk di ko yàq yoon daal di koy setal ndax daal nee na moom mi mos a woote nag mbirum coup d'état moom Pape Malick Ndour nee na kàddu yooyu mu wax jublu ci woon li ñuy loolu yi nit ñi di ko wax loolu la mi nga ko waxee ca manifestation bi ñu amaloon ci weekend bi ngir jàppale ki nga xam ne moo di Farba Ngom wala ngir sàkku ñu bàyyi ko ci loolu yi Abdou Diallo daan na fay attaqué sax soxnay Ousmane Sonko di xam le ni bokk soxnay Farba Ngom kat bokkut ak ñi nga xam ni buñ leen jàppee seeni soxna dañuy génn di yuuxu di woote ndimbal loolu kon mooy li nga xam ni moo xew ca boobu lépp manifestation waaye daal Pape Malick Ndour xamoon na dina jaar ci avocat am tey jii mu dem ci yoon ngir leeral boobu leen mbir ginnaaw ba sax génnee na ab photo bu mu ànd ak Amadou Ba mel ni dafay wane jege guñ jege waaye Amadou Ba daan nay génne indi ab leeral ci loolu yi wax ne photo ba ci Covid 19 ba la waaye daal di wax li xew ci boobu leen mbir yépp di leen jaajëfal di ñaan ngeen abonné suñu chaîne activé cloche notification bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen